mayal doole seen bi ngir mu gën laa mën a jox ay histoire yu soxal suñuy magi réew. bësal fi ñu bind s'abonner bësal flash bi ba noppee notification nga def ko tout. jërëjëf. sëriñ Ahmadou Sakhir Lo mi nga xam ne moo sos daara ji di daaray Kokki sëriñ Ahmadou Sakhir Lo moomu di doomi maam Njaay Anta Silla mii doomi Sira Jaxate mii doomi Mbargu mii doomi maam Maxtaar Naar Lo mi nga xam ne moo sancoon dëkk boobu nga xam ne mooy Ñomre moom sëriñ Ahmadou Sakhir Lo way juróom wu jigéen di soxna Fadja di doomi sëriñ Balla Caan mi ngi gane jamono ci dëkk boobu nga xam ne mooy Ngeer Malal ci atum 1903 dafa teel a ñàkk ay waajuram mu nekkoon ci loxoy sëriñ Mor Lo moom sëriñ Ahmadou Sakhir Lo baayam tudde ko maam Cheikh Mbay bu Luga mi ne woon ab sëriñ amoon alal lool nekkoon itam wëllëreem ginnaaw ak mokkalam bi nga xamee ne mokkal na alxuraanul karim dafa dem yaatal ab xam-xam jànge na fu bare bari ci réew mi jànge na njaay kàdd kër ma Anta Diop te sëñ Mor Binta Fall Diop mi ko yebaloon ci ko tedd ki Seexul Xadim radiyallahu taala anhu nee na maa ngi fa àgg ci waxtu tàkkusaan mu ne màggoog sëriñ bi àgg na ci bu kabaare da ngay dégg riir ko allahu akbar ji jànge na itam ngundi saaxo nguy beey keneen njóob fala jànge mbindum alxuraanul karim nee nañu moom ak sëriñ Mouhamadou Moustapha ñoo dàqoon a bind gën koo rafet la itam ak ndar gi nga xam ne fala dajee ak sëriñ maam Abdou Aziz Sy Dabakh ak sëriñ Abbas Sall te sëriñ Birama Diop mi Cheikh Alhaaji Malick Sy jàngal doonoon mbokkam itam bi muy dem ndar lañu ko ne ndar de am na am njàng waaye amul barke nag fu mu amul yaa ko fay def am nañu ne loolu waxi maam Cheikh Mbay la njëkkoon naa sos daara ca ndaal waaye Cheikh Ahmad Sakhir Mbaye ko digalaat mu jàngi ca la jël lam yoroon lépp jébal ko maam Cheikh daal di laxas sàkku ji xam-xam bi mu àggalee am njàngam ca la dellu Louga ci bisub gàmmu 1939 mu dellu ca turandoom Cheikh Ahmadou Sakhir Mbaye mu digal ko ne ko demal Kokki ku la fa fekk nga jàngal ko te bul ko laaj ab dërëm daal di koy yenn laayab 30 ca lan faal mu ñëw Kokki ma dem ba Jóob daggal ko ca penku dëkk ba te mooy fi daara ji nekk tey mu sos daara jooju daaray Kokki ci atum 1939 mu sos ko ci ndigalu wasilaam ndigalu turandoom Serigne Ahmadou Sakhir Mbaye ci atum 1940 Serigne Sam Mbaye ak Alaaji Jili dem ca daara ja ci ndigalu seen waajur ci atum 1942 Serigne Sam Mbaye doon ki fa njëkk tari kaamil ndeysaan Kokki metti woon lool Cheikh Ahmadou Sakhir toog fa rek di muñ dafa daan wax naan dama am sëriñ bu mat sëriñ mu jox ma ndigal lu mat ndigal ma jëfe ko loolu moo tax daaray Kokki yegg fi mu yegg tey te kanam lay gën a jëm ci kàttanu yàlla daaray Kokki nag Cheikh Ahmadou Sakhir Lo donga bi mu fa njëkk a dalal jigéen la ginnaaw bi la fa Cheikh Ahmad Sakhir Mbaye yónnee Serigne Sam Mbaye ak El Hadj Jili comme niñ ko waxe woon léegi nii bi mu ko sancee itam metti woon na lool ci wàllum dund maanaam lekk ak itam dëkkuwaay waaye Cheikh Ahmadou Sakhir Lo dafa saxoo wakkirlu ci yàlla rek moom daan na wax sax naan su ma mënoon di fay waajur yi ngir ñu may indi seeni doom ma di leen jàngal kon dinaa ko def jox nañu raay ak l'ordre de Palmes académie di décret njiitu réew mi numéro 83 1181 bu 17 novembre 1983 dëggal googu mu nekk woon moom Cheikh Ahmadou Sakhir Lo tax na tey daara gi doon ab royukaay ci réew mi génne ay kàngam yu baree bari ci ay fànn yu wuute Cheikh Ahmadou Sakhir Lo mi ngi wàccub liggéey le 30 mars 1988 ñu ñaan suñu borom mu doole ko ngërëm ak leer ci barkeb Cheikh al Khadim